بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ña ka gëm yërmaande yawmal qiyaama إذا السماء انفطرت fàttalikul bis bi asamaan di xotteeku وإذا الكواكب انتثرت fàttalikul bis bi biddiw yi tasaaroo وإذا البحار فجرت fàttalikul géej gi keroog bañ leen di bewal génn leen fa leen yàlla tënkoon وإذا القبور بعثرت fàttalikul xabru ya muy fañ suuram doomu aadama yépp keroog bañ leen di génne علمت نفس ما قدمت وأخرت keroog la bépp bakkan di xam lan la jiitaloon ak lan la desaloon gannaaw يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ma yow doomu aadama lan moo la woor ci sa borom bu tedd bi الذي خلقك فسواك فعدلك ki nga xam ne moo la bind ki nga xam ne moo la yemele ki nga xam ne moo la def ngay ku équilibré doon ko digg doomu في أي صورة ما شاء ركبك ca bépp melokaan ba nga xam ne moo ko soob ca la la ñëw teg la ci yow doomu aadama كلا بل تكذبون بالدين waaye déedéet yéen a ngi boole di weddi bi si penc ba وإن عليكم لحافظين ca moo ne nekk na ci yéen ay wattukat de كراما كاتبين ñu tedd lool doon ay bindkat يعلمون ما تفعلون ñooñu day xam nañ li nga xam ne yéen a ngi koy def إن الأبرار لفي نعيم gaa yu baaxee day ña nga ci xéewal ya وإن الفجار لفي جحيم saay saay sa génnoon topp day ña nga ca sawara sa يصلونها يوم الدين dees na leen ca tàbbal bi su pay ba وما هم عنها بغائبين ñoom day duñu nekk di wuute bi su pay boobee وما أدراك ما يوم الدين ma lu lay xamal lan muy bi su pay ba ثم ما أدراك ما يوم الدين gannaaw ba lu lay xamal bi su pay boobee يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله bis bi nga xam ne bakkan du moomal moroomu bakkanam dara mbir yi day keroog dana ñeel yàlla subhanahu wa taala